jinne yi dañ doon dund fii ci àddina. jinne yi bu leen yàlla dajalee ñoom ak nit ñi daa bokk ca lam leen di wax mooy yéen day réeral ngeen ñu bare bari li ngeen fàbbi ci mbooloo mi mooy sama jaam ñi nga xam ne ay waroomi xel lañu, sama jaam ñi nga xam ne ñoom laa defoon ñu ma wuutu ci kaw suuf, li ngeen ci jël bari na lool. wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun. ñu daal di tontu ñoom ña nga xam ne ñoo féete woon ak jinne ya ca doomi aadama ya ne yow sunu borom kat daanaka nun ak ñooma yam, kenn ku ci nekk rek am na loo doon jëriñoo ci sa morom. rabbana stamtaa baaduna bi baad. nee naa la jinne ya lañu doon jëriñoo di ko bànneexoo ca nit ña mooy nit ña bàyyi seen boroom di leen jiital ci lu ñu waroon a jiital yàlla. léeg-léeg sax dara réer, ka réerle ca kami dem kooka di ko seetal, xam-xam ba lépp ci ñoom lay bàyyi ko. ndax xam ngeen ne jinne day fekke, xamul kumpa waaye day fekke. dara mën naa xew mu fekke ko, lam fekke nag te gis ko mën naa ñëw wax la ko. bu dee lu réer la mu ne la mi ngi barab sàngam, soo tëddee ci nelaw mu won la ko, nga xam ne boo jugee rek da nga fay jawali wala ña lay seetloo nga ne leen bu ngeen demee barab sàngam ngeen xool ko ci diggal boobu. léeg-léeg sa doom di daanu li ñuy wax ay rab, nga jaaxle ca ñu tegtal la ba nga demee kooka ne la boo defee nangam def nangam dana dañ, fekk loolee mu lay wax ñoom ñoo ko sant. benn nga rey ak ganaar deret ja nga tiimale ko moom mi, walla nga rey am xar yax ya nga indil ma ko man, ndax jinne yi dañoo soxla yax. rawatina lu ñuy rendi ta bañ koy rendi tudduñu ca turu yàlla. jinne yi nga xam ne ay yéefar lañ, ñoom dañuy jëfandikoo yàpp woowee. loolu moo tax léeg-léeg ñu naan la bàyyi fi yax yi ginaar gi, bàyyi fi yax yi, wala bàyyi fi deret ji, fekk ña nga leen di jaamu. loola bànneex bu rëy la ci ñoom, ndax xam nañ ne jinne yi ñoom féete wuñ kaw ñii nga xam ne ñoo ñëw ci ñoom di sàkk ñoom dimbal. te loola lu yàgg la. bu njëkk arab yi buñ duggee ci aw xur, la ñuy njëkk a wax mooy noo ngi làqu ci borom xur wi mu musal nu ci ñi nga xam ne ak njabootam lañu. loolu alxuraan nettali na ko, wa innahu kaana rijaalun min al insi ya'uduuna bi rijaalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa. rabbana stamtaa baaduna bi baad. jinne yi nit ñi li ñu jëriñoo ci ñoom mooy di leen def loo nangam, di leen sant nangam, di leen yebal yilif leen ñuy def nangam. loolu tam nit ki mën na ko bànneexoo ci ñoom. mu nekk lu mel ne xeetu daraja ci waa ji, ndax mi ngi leen koy sant ñu koy def ca nañ ko sante. léeg-léeg sax mën nañ koo indil xaalis bu bëree bëri boo xam ne dañ koo sàcc dong indil la ko, daanaka doo ñàkk xaalis, foo toll rek yaa ngi koy am. waaye nag ya nga xam ne moom ngay def ba tax ngay am xaalis boobee day yàlla na ump jaam ñi. léeg-léeg ñu sant la ne la ajjuma moom boo ko julli ji, nga xam ne waa ji mën naa dund ba génn àddina doo ko mas a gis ca jumaa ja
ajum julli gu ne mën na koo julli yi ba mu des julli ajum wala ñu ne la armeel ya moom julleeg néew ba fa ma sa teg sa tànk nga xam ne sa giiru dund gi doo ma sa teg sa tànk ci armeel ya wala ñu xamal la ne julli sàngam goo xam ne da nga koy dagg moom doo ko julli yow moo xam ak tisbaar lay doon moo xam ak timis lay doon moo xam gee lay doon ana koo génne moom ci sa biiri julli da nga ko cay génne yooya nga xam ne da nga leen koo bàyyil te ñoom ñoo la ko sant muy acte bu ngeen signé loolu mooy tax waxtu nekk rek la ngay bëgg ci ñoom nga di ko mën di am kooka bu fekkoon ne génn na àddina njabootam nga bu ñëwee ka ca gën a nangoo def la baayam doon def kooka lañuy topp ñoom koo ca xam ne ngaa féeteerlu nag fas yéene jaar weneen yoon mën nañ lay tiital ci njëlbeen gi di la nappaale di xool ba xam da nga wàññi ko déet boo wàññi ko ñu xam ne mënaluñ la dara bàyyi la ak sa borom yàlla ndegam ku dëgër nga ci wetu yàlla moo tax may wax jinne yi ba leen yàlla sa borom waxee lii ba àggal ñu daal di tontu ñoom ña féete woon ak jinne ca nit ña ne rabbana stamtaa baaduna bi baadin léegi nag mujj nañ egsi ci sa daal bi nga xam ne sa dig bi nga xam ne ñun ñëpp dañu ko digaloon dig bi nga xam ne yow yàlla yaa ko defoon mu nekk ab dig nga digal ko ñëpp wa balagnaa ajalana alladi ajjalta lana tontul yàlla mooy annaaru maswaakum xaalidina fiha illa ma sha allah lu may la soob yàlla loolu istisna boobu lan lañ ci jublu wax ju bari am na ca mi ngi mel ne xaalidina fiha ma daama di samawatu wal ardu jooje borom bi wax ca suratu Hudin xaalidina fiha bu dee ña nga xam ne ñoo dugg sawara dañoo doonoon ñu gëm yàlla xëy na dañ leen a sànk rek ñoom lu mu yàgg-yàgg mën nañoo génn kon mën nañ faa bañ a béel la soob yàlla wala la soob yàlla diggante bi nga xamee ne moom ngeen taxawoon fii ñu leen di lijjanti digganteem ak ngeen di dugg sawara loolu wote gu méttee métti gu baree bari am na ci mufassirun yi mbokk yi sunu borom tëj na laay ji nee na inna rabbaka sa borom yàlla day atteem bi hakimun ku ci xereñ la ndax moom meloom la maa daa xereñ lépp lu mu atte nam ko attee noona la demee waaye alimun ko xam la itam koo xam ne da ngaa boole ñaar nekk hakim nekk alim kooku loo atte lu wér lay doon suratul hijr nañ fa bokk dem yàlla nee na walaqad alimna al mustaqdimina minkum walaqad alimna al mustaxirin wa inna rabbaka huwa yaxshuruhum nu ko tëjee innahu hakimun alim al hakimul alim lu mu atte lu wér la wa kadhalika noonu nga xam ne noonu laa doxale man yàlla te mooy ñee nga xam ne ay nit lañu waaye dañoo féete wut ak yàlla dem féete jinne ya man yàlla ma maandu seetaan leen kenn ku ne bànneexu ca moroomam nu walli noonu la ñuy féetalee baada zalimina baada ñenn ci tooñkat yi borom bi da leen di seetaan dégg nga ma maanaa ñu féeteeg yeneen i tooñkat ñoom ñëpp ay tooñkat lañ wala nga ne nu walli baada zalimina baada mooy léeg-léeg yàlla xabtal ab tooñkat ci ab tooñkat Fudayl ibn Iyaad daana wax ne boo gisee ab tooñkat muy dum ab tooñkat toogal di yëm yàlla bul ati koo xam ne duma nit ñi dong la fi nekke woon koo xam ne noggutu nit ñi dong la fi nekke woon léeg-léeg yàlla day indi beneen tooñkat bu ko ëpp doole muy jëflanteeg moom ci anam goo xam ne da nga yëg ne lii ak pay la amoon na fi njiitum réew moo xam ne la mu tooñ kenn xamut nu mu toll waaye bañ demee ba nga xam ne génn àddina des na ci yeneen i tooñkat la ko yàlla booleel ñu ñëw dagg baat ba saa yoo gisee ab tooñkat muy dum ab tooñkat yéemal yàlla ci loolu ñoo xam ne dañuy dëkk ci tooñ léeg-léeg yàlla da leen di boole koo xam ne moom tam da leen di tooñ ku leen jiite ma ëpp leen doole fuuf di leen teg loo xam ne duñ ko attan te duñ ca mën dara ndax ñoom ci ay tooñkat lañ
su doon nag da ñëpp dañoo maasa jub tegu ci aw yoon bu yàlla sa borom ci ak maandoom da leen di boole koo xam ne ku leen ñeewante lay doon ku leen yërëm lay doon muy jëflante ñoom ci anam goo xam day dëppoog ñoom ni ñu mel doomi aadama yi niñ mel léeg-léeg borom bi da leen di booleeg kuy jëflante ñoom ci anam googu nu walli ba'da zalimina ba'da lu ko waral ma bi makaanu yaksibuuna li nga xam ne ñu ngi koy fàggu li ñuy fàggu ci lu baax mbaa ñu koy fàggu ci safaan loolu moom ca la yàllay jaare dinu booleeg ñoo xam ne benn ñu ñeewante ñu yërëm nu wala ñu doon ñoo xam ne dañuy noggutu di jël suñuy alal te duñ ca man dara dinu duma itam di ñu nappaaje mbokk yi bu ma ñëwee ci buntub jinne yi du ma ci yàgg lool waaye ngeen bàyyi xel ne jinne yi ñoom ñu nag ñoomayam mukallafuun dañoo digal dañoo tere jinne yi dañuy julli ña ca doon ñu gëm yàlla ci ñoom dañuy woor dañuy dem mag wa inna minna saalixuun am na ci ñun ñoo xam ne ay saalixuun lañ ñu baax lañu wa minna duuna dalik am na ci ñun ñoo xam ne ñu yamamaay lañu yëgguñ ci mbaax dégg nga ñun ay pàccaan yu bari lañ Ginne yi am na ci ñoo xam ne ni ñu amee ñun ay kuréel nii ay kuréel yu bëree bëri Ginne yi am na ci ñoo xam ne ci kuréel sàngam lañ bokk am jinne yoo xam ne bokkuñ ci génn kuréel kunna taraiqa qidada jinne yi dañuy lekk dañuy naan ni ngay lekk di naane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na saa yu ngeen dee rendi wax bismillah yax yooyee nga xam ne daa bàyyi koo ci loolee ngeen doon rendi wax bismillah ñaanal naa jinne yi mu doon ab yóbbal ci ñoom ndax ñoom ñoo ko sakkoon ci man maanaam yax yooyee nga xam ne yéen ba ngeen rendee da ngeen wax bismillah yàlla da koy def mu nekk aw yàpp neex ci ñoom moo tax yow ba ngay rendee wax bismillah da nga am ñaari tiyaaba day mel na ngay dundal ñoo xam ne si say mbokk lañ ñoo xam ne way gëm yàlla lañ ndax yàlla moo leen di soppil yax yooyee mu nekk yàpp am solo ci ñoom su dee ba ngay rendi waxoo bismillah nag ñay jëfandikoo yax yooyee mooy ña wedd yàlla ca ñoom jinne yi fan la ñuy dëkk li ci gën a bari ci àll bii la ñuy dëkk li ci gën a bari itam mën nañoo dëkk foo xam ne ña fa nekk dañ ko tudd yàlla mooy booy dugg sa kër léeg-léeg ba ngay dugg ne bismillah gàngooru jinne dañ lay romb jàll ne fii mu amuñu fuñ fanaan bay mu ñu seeti feneen nga ne bismillah ba ngay lekk aw ñam ñu daane dem seen yoon soo duggee sa kër da waxo bismillah ñu ne nañuy wootante fuñ fanaan am nañ ko tey ba ngay lekk waxo bismillah nu ànd ko yow di lekk ba ngay sëy sa soxna waxo bismillah itam ñu ànd ak yow sëy ba wa sharikum fil amwali wal awlaadi jinne yooyu dañuy takk ay soxna ni ko nit ñi def dañuy ami soxna di am ay doom dañu am njaboot seeni at ñu gudd fan la ñuy doon ñu guddi fan sax la ñuy doon am na benn boroom xam-xam Abdul Hayy ab Sudaani la nee na ci benn xasuwa boo xam ne jullit ñi dañ ko doon xeex dañoo daje woon foofu ay jinne ñu laaj leen yéen ñaata at ngeen fi am ñu ne ñun de fii siin gii ràpp na fukki yoon fi la nu fekk siin gii léegi su ko xam ne la muy dund ci at kenn ko xam ne mu toll doom at yu bari la ñuy am fekke lu bari itam nag may na leen moom yàlla ñuy man di soppaliku te loolu nun mu yàlla mayunu ko nun moom ku ciy soppiku da ngay am bi jaaw wala nga dem ba jeex waaye ku la seeta da dana xam ne kii mooy Muhammad bee daa bi jaaw rek kii mooy Muhammad daa jeex rek waaye nag ñoom yàlla da leen may ñoom dañoo mën a soppaliku ñoom seen njiit li muy Iblis nga xam ne mooy bàyyi jinne yi moom xeex bee ñuy wax Badar daa ñëwoon soppaliku yor melokaanu kenn kuñ xam muy Suraaqa
ñëw wax waa Makka ne leen maanaa bu leen am lu ngeen di daw mbaa lu ngeen di daay man maay seen jaar wa inni jaarun lakum te ci loxob Abu Jahli ñuy dem ba gàngooru malaaka jugee asamaan di ñëw mu seen leen fa lamma tara'atil fi'ataani la piccati ko naka sa ala aqibay ne inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni axaafullah ne piccat daw saytaane mooy seen kilifa ñoom ñëpp ñi gëmul yàlla ci ñoom mooy seen kilifa jinne yooyu dañuy am ay tabax yu ñuy tabax dañuy tabax yu rafet moo tax Suleymaan da leen daan liggéeyloo ci affaire tabax ya'maluna lahu ma yasha ñu koy defaral ay jàkka min mahariba ak ay tën wa tamasila ak ay bagaan wa jifaanin kal jawaabi ak ay cin yu rëy wa qudur rasiat kon dañuy togg ñoom dañuy tabax am na ci ñoom sax ñoo xam ne ay marin lañu dañuy dugg ci biir géej gi di ko génneel ay laali ay marjaan ay lu'lu wa min ash-shayatin man yaghusuuna lahu am ñoo xam ne ay maçon lañ ci ñoom wa axarina muqarranina fil asfaari la ko jiit lu mu doon lu jiitu kulla bannaa'i wa gawaas wa shayatin moo ko jiitu kulla bannaa'i wa gawaas nga xam ne ñenn ñi dañuy dugg ci biir géej gi di ko génneel yim soxla loolu moo tax maanaam Suleymaan fa mu dëkkee woon ba fa Balqis ñëwee daa tàmbali wogosu wa kashafat an saaqihaa ñu ne ko dégg fii du ndox de moom moo raw jamono sax moom ñu gaaw tànk lañu itam nag parce que ñi woy ñu ay afaarit Suleymaan ne woon na kan ci yéen moo may indil gàngu naayug Balqis jële ko Yaman indi ko ci Sham am ku ne ko bala ngaa jóge ci jotaay bi ma indil la ko qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi la qawiyyun amin keneen ka gën a gaaw ne ko maanaam man bala ngaa xef a xib ma indi ko xef qabla ay yartadda ilayka tarfuka ma indi ko kon ñu gaaw lañ mën nañ laa jële fii léegi maanaam ni ngeen su gàtt ñu tëppeel la Arafa nga bokk ca way taxaw ya waaye jaaroo ci avion yi tegoo ko fenn nag ndax na nga def ba dem foofa boo ko waxoon nit ñi te it na nga def ba ngay dem am na lool boo ko jàngoon ñu sànni la fooxaan doo xam fu mu jëm su la tax nga mën leen a war ñoom daa am lu ko waral la tax nga nangu leen def loo ñuy def am na lu ko waral jinne day tashakkul day indi melokaanu doomu aadama mën ngaa toog sa kër am lu la ñëwal loo xam ne dana la wóor na lii du nit yàlla xam ne da nga xam ne kii du nit man naa am nag ba muy wax ak yow xamu ko waaye buy dem rek nga di ko xam buy dem rek dana bàyyi ci sa yaram yi loo xam ne da nga xam ne kii nga toogal na du nit da nga ko xam bu baax mën nañoo fekke jotaay yi ñuy jàngalee xam-xam dañ koy fekke toog di ca jariñu ndax ay julli lañ ñëpp dañuy jariñu comme ñëpp laa wax suñ fa jógee mën nañoo jàll feneen di ko tasaare def nañ ko sallallahu alayhi wasallam yonte bi julli ak fajar ñoom ñu daal di koy wër ndomba kaadu yakunuuna alayhi libada mu noppi wallaw ila qawmihim mundirin bañ demee di woote def dawa jëni de dawa di dañuy dem ci jàkk yi nga xam ne si maanaam lañ fay jàngale alxuraan ak sunna la ñu koy diglu buñ noppee dañ koy jàngal dañ koy jarwaat mën naa am ñu jàng ci daara yi nga xam ne fay jàngale sax alxuraan ñoo fay jàng man nañ faa nekk doo leen gis suñu nekkul ci ñoom nag ci den jéem a gëstoog dégg nga maanaam da ngay am yooyu def pour gis leen ak yooyu yëpp soo yoon nekkul ci ñoom yow jaamul sa borom yàlla subhanahu wa taala nit ñi da ci am ñoo xamante dañoo doy waar lii de boo ko defee da nga gis jinne boo ko gisee lu mu lay jëriñ ak sax maanaam gis ko maanaam moom yow léegi boo ko defee ba noppi yow ka ko gis yaa moom lu ngeen ëppalante am nañu ñu ngi ci biir yi néeg di am yu ñuy def di am yu ñuy woo ay tur yu ñuy woo tur yu ñàng lay doon du tur nekk tur yàlla de bañ feeñu leen ñoom laaj leen luñ bëgg ñu xam leen nangam ak nangam lañ bëgg ñu féete woo loola waaye ñoom tam jinne yi dañ leen di sartal ne ah lii kat bu ngeen ni ko bëgg a def loo itam nu def loo leen nangam ma da gis koo xam ne day fatu ci ab barab bis bu ajjuma laa wax mu nekk foofa du julli du génn du julli ci nekk ca fee rek demut fenn la demut julli farata jàkk ji lu ko jege-jege doo ko fa gis
te lii maa leen ko wax loolu moo tax la nga leen di sant ñu koy man di def ndax yow xam nañ ne am na loo bàyyi loo xam ne ci bonk lislaam la bokk day lu wér koo xam ne da ngaa dëgër ci wetu yàlla waxoon naa ko waxaat naa ko di jëfandikoo alquran di ko jàng mu bëri di jëfandikoo azkaar yonent bi jàngale ko jàng mu wéri dañ lay daw ay lor nag bàyyi ko na ci ñoom jëm ci doomi aadama yi lori yaram léeg-léeg et yàlla Muhammad seen njiit loolu mas na ko fekk muy julli mu ne ko mu yor ab jum ne da koy lakk xoolal loolu mu ne ko nii téye ba lorom yi di sedd ci loxoom yi neen tuuti ma yeew ko ci jàkka ji ci potob jàkka ji laa ko noroon yow xale Madina yi di ko fooyee waaye ma fàttali ko ne man ab yonent la waaye du ma ab buur ma bàyyi ko mu dem ku mën a yàqal yonent wala ku bëgg a yàqal Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag kenn ma ta wax loolu moo tax moom da ngay làqu fa yàlla musal la ci moom wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun waaye mënuloo ko dara innahu yaraakum wa qabiluhu min haythu la tarawnahum koo xam ne mënu koo teg bët ca nam mel na ko yàlla bindee nag moo tax may wax moom ci boppam mën na laa feeñu jox la melo woo xam ne kam naan la man la du moom yonent yàlla Muhammad ne bokk na ci li ma yàlla may mooy mënta tamasul saa jëmu man waaye nag mën na laa wan moom ci boppam ku ne la kii yonent bi la fekk kooku du yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax dalaa bëgg a ndax moo tax kenn gis salafu saalih boo ko ma taan wax dama am ku ma gis danaan la sif huli melalal ma ko ndax ñun jàng nañ ay melokaan ci Chamaïl soo waxee ne ba di nii la mel boo wax ba àgg ma ne yow de yàlla war na la ko waaye boo waxee naa ko amutub sikkin ma déedéet yow gisoo ko kenn nga gis ndax moom mën naa fen ci ne la nang kii yonte bi la fekk du yonte bi sallallahu alayhi wasallam donte mënta indi yonte bi mënta indi jëmi yonte sallallahu mënu ko indi loolu moom yàlla mayu ko waaye mën naa indi jëmi sëñ bii mën naa indi saa jëmu ji mën ngaa toog fi barab toogandoo fa ak Cheikh Diop mii defe ne Cheikh Diop nga toogal fekk du Cheikh Diop ma nga ca kër ga man na ñoo toog fii nga am koo gis ci jotaay bi koo xam ne ngay defee ne kii diw la fekk du moom yàlla xam na ko fekk yow la ñuy sànk yow la ñuy réeral am na lool kañ koy sànk di ko réeral mooy ka nga xam daa wàcc yoon wa jënn waay daa am bis am garab gu nekk ci dëkk bi ay nit di ko wër mu xëy ne maanaa yu wutu simiñam tey laa koy dagg ba mu demee ba ci yoon wa am kum dajeel kooka ne ko loo foo jëm mu ne ko garab gi nit ñi di wër mu ne ko dee nga kii rek su ko defee nu xool nuy defa yow maanaam bis bu set boo xëyee da nga fekk ci sa ron ngeganaay nangam ci xaalis saa ñu mocc ko moññee ko muy def saa bu xëyee bu génnee bu defee ni gis xaalis mu nekk ca loola ba benn bis maanaam ñu dagg xaalis ba mu jóg ak semiñ woy yoon wu njëkk wa maana daa songo ak kooka xattar bi ko dir fi suuf kooka maslaa moom ne ko nag maanaam nu séq njëkk rek bu ko defee nga bàyyi garab gii ndax garab gi yàgg na fi lool saytaan daal koy man mu daal di gënal àddina yoon woowee nga xam ne dañoo dagg lañ ko doon jox nag ba mu jugee moom coof lañ xattar bi ne ko dir fi suuf mu daal di wax kii ne ko kii yow kan mu ne ko man la saytaane man la déet yoonu njëkk lu tax ma daane la mu ne ko boobu ba ngay jug yàllaa taxoon ngay jug moo tax nga amoon doole tey jii ne bi ngay jug maanaam dinaar yi ma dagg moo tax nga jug ku jug boo jógee ngir yàlla ngay am doole saa yoo jógee ngir yàlla même boo déggoon fii lu ñuy def te mu naqar yàlla nga ne bëri jug te yàlla tax laa jug da ngay am doole waaye bu fekkee ne daa am lu la tax a jóg lu bëgg te yàlla dalay seetaan doo am doole ndax suñu borom yàlla dafa dogal doomu aadama dafa néew doole fenn doo nga lay amee doole mooy mu wéeru ci kan alqawiyul aziz inna rabbaka huwa alqawiyul aziz boo ci wéeru am doole waaye boo ci wéeru doo am doole de day mu nga bàyyi ko xel seytaane yi ak jinne yi dañoo néew doole loolu moo tax boo tëjoon ab buntu ne bismillah duñ ko mën a tijji soo doon tëj ndab ne bismillah duñ ko mën a tijji waaye buntu bu ñu waxul bismillah mën nañ ko tijji jàll boo xam ne seenu néew doole mooy yéeg ci kaw asamaan si daa am fu ñu ca mën a yem te it dañ leen a boole ñoo xam ne saa bu ñu yëgee ne ñi ngi fi rek ñu sànni leen ay jum
léeg-léeg ñu rëcc ñu toogal fii ñu leen toogal fii ñu leen di jox ay xibaar mbirum jinne ci biir alquran ci njàngalem yonent sallallahu alayhi wasallam buntu bu mat a bàyyi xel la buntu bu mat di jàngale la ndax am na ñoo xam ne dañoo ràññeewut la fa nekk suñu borom yàlla nee na wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan bima kaanu yaksibun